اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. loolu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñoo ngi leen di nuyu nuyoo lislaam bu sell jóge ci mbokkum jullit jëm ci mbokki jullitam loolu ci lahi taala al karim. gannaaw nuyoo bi di leen sant di leen gërëm di bëgg ci yéen ci daje bii nu daje ngir jëmmi suñu borom tabaraka wa taala ak rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam ak Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu ñu waral daje bi. ci loolu ñu di fàttali suñu bopp di fàttali mbooloo mi si teew bépp li nga xam ne moo waral daje yu mel nii ci ëllëg xam ne ñu jaam wut te du moom muut kooku gën ku ko xas ba am ñàkkatoo dara ku amul it amuloo dara. mu di suñu borom tabaraka wa taala bi mu bindee doomu aadama indi ko ci suuf mu weesu démb ne ci tey ëllëg ne ci kanamam mu sàkkal ko waxtu daje bu muy dajeeg moom mu war a waajal daje boobu war koo xaroo war cee def xelam war cee jublu ak kàttanam ak yeewuteem ngir mën a am mucc googu nu waxoon démb. mu am nag yoon mu war a jaar ci sàkk bi muy sàkk mucc bi ngir mu mën a mucc ëllëg. waaw suñu borom bi mu sàkkee jaam ñi ne ci kaw suuf faw gannaaw doomu aadama dafa bëgg a mucc am ñu taxaw di fàttalee ndax fàtte dafay waral doomu aadama suuf gopp dootu suqali ko. ñu ne nag jullit mu ngi mel ne jaaykat commerçant bu jaayee ba ngoon war a seet marchandise am li ci jar la mu jar le mu wàññi ko bu amee ngañaay bu perte bu gañewul pertul. jullit bi war jant bu so ay bés gu jeex weer wu dee at mu mat mu seetaat boppam li mu wees lu mu ci tooñ mu jéem ko jéggalu te di ko rëccu di ko metitlu borom bi yërëm ko. lu mu ci defoon ci lu baax mu xeeb ko tey saxal ci xolam ne bu pay ga ñëwee dana rus te dana xeeb li mu jëfoon mu yokk coonoom jëme ci li koy jëriñ ëllëg jaar ci bunt bi nga xam ne mooy buntu texe. ñu ñuy fàttali suñu borom tabaraka wa taala dëkkaw dénd bi amu ci lu dul ñetti néeg lañ ko ci askane te benn bi ci la gën a dëkk. bu njëkk bi moo di baytullaahil xaram bi mu tudde néegu boppam. ñaareel bi moo di jàkka yi ni mu waxee ne wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma allahi ahada. ñetteel bi mooy xol bu gëm yàlla di ndab lu fees la mu feese di ngëm di li gën ci àdduna ci képp kuy dund. xol nag mooy ndabal ngëm mooy ndabal lépp lu doomu aadama di bëgg. kon ngëm am na lu muy xëccool ci xol bi. xol borom day dox ci àdduna di dund gi mu dund ci àdduna fees dell ak ci nëx fees dell ci bëgg-bëgg fees dell ci njàqare fees dell ci coono fees dell ak yu koy soxlaal. xol bi di fagg di tilim di lëmu te am lu koy buur. xol sallallahu taala wa sallam ne na ñett la. xol bi nga xam ne këmboote ko muur mu mel ne tax yaj bu kenn yettul borom du déggu waar wal iyaazu billahi. mooy xol yi lëndëm mooy xol yi ñuul mooy xol yi demul fa ñu tànn. ñaareelu xol bi mooy xol bi nga xam ne dafa mel ne rek poussière maanaam pënd moo ko faggal ba muur ko ba gisatoon meloon jamono woo wëlbati ko ëff ko wala nga fëgg ko mu dellu melaat na mu meloon. ñetteelu xol bi mooy xol bi suñu borom tabaraka wa taala misaal
mu ne ka miskaatin fiha misbaaxun al misbaaxu fi zujaaja zujajatu ka annaha kawkabun durriyun yuqadu min shajarati mubarakatin zaytuna moo di xol bi nga xam ne dafa mel ne askar maanaam biddiw buy yanj boobu nga xam ne dafa leer nañ ba boo ko jegee woon jàkkaarloog moom leer gi dafa mel ne day fatt say bët dootoo mën a xippi xol boobu mooy xolu borom daraja yi gën a kawe yi gën a jege suñu borom ci biir waxtaan wi daañu dem ci seeni melaw xol bu njëkk bi moo doon li alquran di wax aw ka zulumatin fi bahrin lujjiyin yaxshaahu mawjun min fawqihi saxaabun zulumatun ba'duha fawqa ba'din ida axraja yadahu lam yakad yaraha wa man lam yaj'al illahu lahu nuuran fama lahu min nuur mooy xol bi nga xam ne dafa lëndëm baraw ku lab ci géej ci guddi lëndëm wax set muy taw lëndëm da ngay nekkee xol bu mel noonu wala di ko raw mooy xol ba ñu bind borom ngir safaan ba wal iyaadu billahi kooku taxul ñuy wax ku ne xam ne ne fàttaliku dafa am njariñ ndax alquran daf ko digal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wa dakkir fa inna dikra tanfa'u almuminina na ngay fàttali jaam ñi seen ëllëg di leen fàttali seen borom di leen fàttali yoon yi jëm ci texe ñu leen jëmee ca àjjana ndax fàttali ak waare day jëriñ ñi gëm day raxas seen xol am na bindeef yoo xam ne bëgguñoo dégg dëgg waxtu woo waxee dëgg seen xol fat ni alquran misaale waa ji nga xam ne xolam njub du ko tàbbi ba ne seeni xol mu ngi demee ni xëtëru waa ji nga xam ne yéeg na ci kaw asamaan ba weesu couche atmosphérique bi nga xam ne moo amee oxygène bu borom noyyee ca foofee nga xam ne amul atmosphère ni xëtër yooyu kamañoo mel ne der wu ñu sànni ci taal bu ñu tuddee lu jëm ci yàlla noonu la xol yooyu di tayyeele noonu la ñuy amee lu leen naqari noonu la ñuy fote noonu la ñuy étouffé ñooñu ñoo waral Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ne min annaasi man yamut nisfuhu wala yanzajiru nisfuhu al axar am na ci nit ñi kopp bu genn wàllam deewoon wet itam du tax genn wàll ga ci def mukk jajju dellu si ci boppam wala mu fàttali ko ëllëg te adduna ñaari yoon ci soqee jëm ci kër goo xam ne du gent mukk ñaari yoon yi bii moo jëm àjjana bii jëm ca safaan ba ñaari yoon ñooñu nañu mel yonent bi nee na xuffatil jannatu bil makaarihi wa xuffati naaru bi shahawaati àjjana ay cibee la ko peeg maanaam ay naqar ak i tiis ak i metit safara bànneex a ko peeg yoon safara mbëg rek la ak bànneex waaye mu ngi mel ne mànd moomu nga xam ne dañ koo sol ak lu bon wala posen wala safara ba mu bëgg a àgg ci bunt ba ñu sotti ko lem ba mu fees da ngay dëkkam ci lem gi di naan ba àgg ci musiba ma rek te doo waññi ko àjjana it mel ne mbànd moomu nga xam ne dañ koo def lem ba nga xam ne tuuti des ci bunt bi ñu fatte ko lu naqari lu wex xam ne kon muñ rek mooy jàlle doomu aadama waaye luñ ko jëndee jar na ko wa an laysa lil insani illa ma saa yàlla nee na doomu aadama amul lu dul la mu jëf ëllëg rek a koy jëriñ moom rek lay fekki waxtu bu duggee ci bàmmeel jëfam la fay fekk bu dekkee jëfam lay dajeel ca bis ba ñuy daje muy juróom fukki junni at yi suñu borom misaal doomu aadama yépp daje ci benn pàkk bu leer nañ bu tàllalu amul ëkk amul tund ak xur amul fu kenn làqu jinne yi wër leen fukki sàppeek ñaar malaayika yi ñëw wër leen fukki sàppeek ñaar ñu ñod di jant bi ba muy waajalaal bopp yi yuur yi xet bu keroogee doomu aadama jëfam ji mu jëfoon mooy di koy sowe nee na yasma'u l-insaanu yawma idin wala yashrab bis boobu nit dana mar te du naan doomu aadama dana rafle te du woddu dana xiif te du lekk da nga gis ku sonn te du noppalu gis ku yaramam lakk ba xëm wala mu ñor te du am genn ker bu mu kerlu ndax ñetti ker rek fa am keroo arshu rahman aras suñu borom tabaraka wa taala malaayika yi ñoo koy seeloo li waaw alhamdi mooy ñaareel bi yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak ci saabaam ñoo cay kerlu ñetteelu ker yi jullit bu nekk ci sa keroog sarax ngay kerlu keroog bis boobu suñu borom nee na yow man yaj'alul wildaana shiiban
bis la boo xam ne xale yu tuut yi sax daañu tiit ba bejjaaw nee na yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at bis boobu la jaboot ji di wetti doomam ji mu doon nàmpal sànni ko fële dootu ko faale ndax tiit ak njàqare wa tada'u kullu zaati hamlin hamlaha jëpp aji ëmb dana wasin fi saas ndax tiisu bis ba wa tara naasa sukaara wa ma hum bi sukaara walakinna azab allahi shadid nga janloog doomu aadama yi ñu mel ne ñu mandi sàngara di jàng di gëweelu nga defe ne dañoo mandi te mandi wuñu métitu taruk mbugal suñu borom rek leen jàpp wala iyaadu billah faw ñaari yoon ñooñu yoon wu ci nekk am ñu ca jaar ñaari dëkk ñooñu faw am ñu koy dëkke suñu borom nag giñ na ne la am la anna jahannama min al jinnati wan nas giñ na ne dana feesal safara ci diggante nit ak jinne waaye waxul ne dana feesal àjjana de ñooñu nag war a feesal ëllëg safara képp ku jaar ci yoonu baax ñoo lay jéem a gàllankoor ci seen i kaddu ak ci seen jëf yàlla daf leen di may cawarte ak xel mu ñaw ak lamiñ wu saf koo xam ne fu ñu waxee yow wedam loola te lay seytaan rek la ñuy indi mat nañoo xam ne waaye bis ba nga xam ne alquran dafa wax ne yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laytani ittakhadtu ma'a rasuli sabila ya waylata laytani lam attakhidh fulanan khalila laqad dallani an adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil insani khazula bis ba nga xam ne keroog la aji tooñ di matti baaramam di wuccax ngir rëccu aka neexoon ma jaaroon yoru yonent bi day wax musiba dal na ma aka neexoon ma bañ a xam diw ba di koy takk xarit aka neexoon ma bañ a dajeek moom bay ànd ak moom aka neexoon ma bañ koo xaritoo laqad dallani an dhikri ba'da iz ja'ani wàcc na ma réeral na ma ba ma umpalee yoonu yàlla sorel na ma yoonu yàlla ba ma dëgg dikkalee ñooñu suñu borom ci boppam moo nëmul ci ñoom ak texe moo tax mu ne wala waraadul xuruja la addu lahu uddatan walakin kariha llaahu bi'aasahum fa sabbatahum wa qila qudu ma alqaa'idina bu yàlla namoon ñu génn jëm ci jihaar ci yoonu yàlla bu yàlla namoon ñu génn jëm ci topp yàlla ñu bëree seen bànneex xeex ak seenu tayeel ba jëm ci yàlla wut fu ñuy amee yërmande yàlla wala fu ñuy sowee ëllëg kon ñu xaroo ko bi mu dee jamono bi nga xamee ne tollu nañ ca waaye yàlla ci boppam moo nanguwul seeni xol bañ ñaari wàcc waaye rek a am fadkuruni azkurkum yàlla ne di leen ma fàttaliku ma di leen fàttaliku yàlla sax du fàtte bay fàttaliku waaye nag ki ko fàttaliku day jëfalanteeg moom jëfi kuy fàttaliku benn wala ñaar nasullaha fa nasiyahum fàtte nañ yàlla yàlla fàtte leen maanaam yàlla fàtteelu leen maanaam jëflanteeg ñoom jëfi kuy fàtte ndax nit ñetti melo dong la am yawmal qiyaam ci texe ak ci texewul ci texewul ñaari melo la am bu fekkee ne topp bànneex ko tee texe melaw mbaam xuux lay amee keroog bu dekkee moom lay dekkaale moom lay nekk ci bisu pang ba moom lay duggee safara ñaari ngaamam yi la ñuy téye booleeg ñaari tànki gannaawam yi wëndeel ko ba mu miir ñu sànni ko ci biir jahannama fajar gën a këbëj këpp ci kawam mu ngeeñu muy tëmbeelu ca biir wala ki nga xam ne mer moo sabab ak texee dem melaw xaju ngóom ba buy gëddalee am noonu lañ koy taxañe moom sànni ca safaan ba jëmm ji dese jëmmi doomu aadama nga xam ne dafa niroog rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bind nga xam ne yàlla li mu bind lépp nit a ci ëpp xadara nit a ci ëpp solo nit a ci gën a rëy ndax nit rek a tax mu ni laqad xalaqna linsaana fi ahsani taqwimin summa radadnaahu asfala safilina illa alladina amanu wa amilu salihati bind naa nit doomu aadama ca gën jaarase ci melo gannaaw loolu ma delloo ko ba mu gën a suufee way suufee ñëpp way nit am na jekku mën a baax ba mel ne malaayika wala mu gën malaayika ci li yàlla def ci biiram mën na sàggan dellu gannaaw ba baahima yi gën ko bu ko baahima yi gënee mooy suma radadnaahu asfala saafilina moo tax ñu setti illa alladina amanu wa amilu saalihaati doomu aadama jëf la am ak yéene jëf mooy njëkk a jeex yéene bu demee ci bàmmeel di fa dëkk goo xam ne kenn xamul kañ la saa di taxaw du fa dundee dara du fa waddoo dara du fa xewloo dara du fa bànneexoo dara lu dul yool bi mu am mooy li mu fàggu woon bu loolu jeexee te xamaguñu kañ la saa di taxaw yéene fay sës ñu randal fi yéene waxtu wu yéene jeexee nag keroog la addinaam di tukki ndax
yéene bu amee rafet mel na mu war a mel jëf dikk jaar fa mu war a jaar borom am yoolu yéene ak yoolu jëf waxtu xamee ne yéene mat na rafet te amul kàttanu jëf suñu borom fay ko yéene mooy wa man yaxruj min baytihi muhajiran ila allahi wa rasulihi summa yudrikuhu al mawtu faqad waqaa ajruhu ala allah ku génne sa néeg nam ma gàddaay jëm ci yàlla ak yonent bi dee jot la ci diggante bi yàlla gàddu sa pay loolu lépp bi lu tax nit war di daje di sottantey battu di nattantey kaddu ngir bëgg a dimbalante ba not lu bon taxaw ci kaw baax muy dem ba ci nekk ci jamono boo xam ne tegtali ngëm dafa réer melo yi diine sànku xalaat bu jub bu jëm te sell jëm ci li tax yàlla bind mi nekk di lu kenn seetatul di dox diggante yàlla ak mbindeef yi di lu kenn toppatootul xam ne daanaka mel na ne lu raaf lu kenn xamatul li gën a bari ci nit ñi dañuy dund rek nekk ci àdduna di wéy du ñu yëg dara ci li nga xam ne moom la yàlla santaane loolu di li ñu tuddee perte te perte mooy indi texeeti wal iyaatu billah doomu aadama bañ lu dul jox boppam seytaane parce que yéene bàyyee boppam ak seytaane rek mu di ko foye ne coupé parce que yéene bàyyee boppam ak bànneexam di jëf ak kattanam gépp ak xelam mépp ak pexem yépp ngir sànk boppam sànk ki ko topp ak ñi muy àndal gërëmloo seytaane bëggloo ko bëggloo bakkanam bëggloo bànneexam di liggéey adduna rek bi nga xam ne du dara du kër gu wóor kër gu sax bi nga xam ne du dañ mukk di lu ñu fàtte wa saya'lamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibuna loolu lépp du tax li mu wut ci adduna mu am ko te day perte alaxiram mu mel ne kuy dàq sa takk ndoor bëgg koo jàpp te doo ko jot mukk nit nag dal di jaaxle ba mu sàkkee beneen boroom bu muy jaamu ku dul ki ko bindoon di fas yéene suural ku dul suur mukk muy bakkan ak bànneex ak mébét nit di dellu gannaaw defe ne mu ngi avancé defe ne mu ngi gën a civilisé defe ne mu ngi gën a xam fekk li muy gën a xam lépp ak delloom gannaaw la ndax jóge na ci ba muy jaamuloo menn moroomam àgg ci aw xeet di jaamuloo weneen xeet di leen moom ni jaam di leen jëriñoo te defe ne jub na defe ne sotti na doomu adama amee jikkoy seytaane ak jikkoy ndogment ak jikkoy bàyyima nga xam ne keroog bi nga xamee ne tàmbali sanc nañu suuf xam ngeen ne suuf ay mbindeef njëkk na ko dëkkee lu jiitu aadama ndundat yoo yële ci la ñuy niru nit bala ñu jàppe ne ñooy maami nit ci omo yooyu le di wéy ba keroog ba suñu borom na ne def xalifa ci kaw suuf muy aadama alayhi salaam mu wax malaayika yi da leen inni jaa'ilun fil ardi xalifatan damay def ci kaw suuf koo xam ne kii moo may wuutu ndax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na inna allaha tabaraka wa taala xalaqa aadama ala suratihi yeneen riwaaya hadis yi ne ala surati rahmani suñu borom bind na aadama ci melaw boppam def ko mu wuutu ci kaw suuf bis boobu la xam-xam juddu bis boobu la jëf juddu bis boobu la yar juddu lu tax xam-xam juddu bis boobu ba malaayika yi jàppee ne ñoom ñoo yeyoo suuf ndax ñoom dañoo sell du ñu lekk du ñu naan du ñu génne sobe du ñu tuur deret du ñu sëy ñu yàlla sellal lañu sabbal yàlla ak tudd ko ak fàttaliku ko mooy seenu jaamu mooy seenu lekk mooy seenu naan ay leer ci leer la ñu leen bind ñu jàpp ne loolu tax na kon ñoo gën te ñoo war a dëkke suuf gannaaw suuf béréb bu yàlla fonk la bu am xatar joo xam ne daan ko waxtaane ci kanam bu soobee yàlla ñu jàpp ne ñoom ñoo ko yelloon xamuñu ne suuf ki tax ñu sàkk ko ki ko war a dëkkee dafa am ay secret ci biir yoo xam ne moom rek a ko mën a génne te bu dul moom secret yooyu du feeñ bu dul moom xikkam yooyu kenn du ko xam mu di doomu aadama war a jëfandikoo suuf war koo bay war ci génne ay njëriñ diggante wurus xaalis ak yeneen minerais yu mu doon génne ci essence génne ci goudron ak lépp doomu aadama di ko jëriñoo waxtu wu demee ba toll foo xam ne am na lu war ci moom
te amu ko mu génne ko ci biir suuf mu mel ne bateau boobu nga xam ne dañ koo sàkk dugal ci ay nit def ci lépp lu ñu war a dundee bàyyi xel ci ñi fiy judd ci diggante bi ak ñi fiy dee ak nañuy yokkoo ba ba ñuy àgg fañ jëm ñi fiy feebar garab yi ñu war a aajowoo lépp nekk ci ba muy àgg foofa malaayika yi umpale loolu lépp keroog bis boobu suñu borom war a xamal malaayika yi ne leen xamu leen dara laaj leen jumtuwaay yi ci kaw suuf nañu tudd ak nañ koy jëfandikoo kenn xamu ko ci ñoom aadama dong xam ko wa allama aadama al-asmaa kullaha summa aradahum ala al-malaa'ikati fa qaala anbi'uunii bi asmaa'i haa'ulaa'i in kuntum saadiqiin keroog la ñu tegal aadama siis mu toog ci di jàngal malaayika yi di leen yee di leen atte di leen yar moom aadama alayhi salaam bis boobee kon ma ne la xam-xam tàmbalee juddu bis boobee la yar juddu ba léegi xam-xam ak yarute maanaam yare ay cheikh lañu yoo xam ne benn bu ci dem wacc moroom rek adduna yàqu nu dem ba toll ci diggante boo xam ne xam-xam dem na yarute des gannaaw xeet yi gën a jiitu ci kaw suuf ëpp doole wax ne ñoo ëpp xam-xam ñoo gën a civilisé ñoo ëpp man-man ñu des gannaaw ci yar ba seenu melo kenn mënu koo waxtaane lu ñu gën a tabax ay écoles yu ñuy jàngalee lu professeur moral yi wala psychologie gën a bare lu jàngalekat yi gën a farlu dossiers yi ci tribunaux yi gën a fees kaso yi gën a fees gendarmerie yi gën a sonn avocat yi gën a bari gën a wax gën a coot xam ne kon doomu aadama daf mel ne dafay dellu gannaaw di gën a dëng rek di gën a dëng di gën a dëng la kenn nit daan def kenn nit ëpp ko doole jàpp ko dem jaay ko aw xeetu lëmb ñoo koy def aw xeet wala ñuy rooxale diggante aw xeet ak weneenu xeet ngir nañu tardé bañ mën leen a ñu def ba faaw rek doomu aadama daal di sos ay diine boppam def diine boppam ci xelam ngir réeral diine yàlla rek ngir bew ba loolu amee la jullit ñi geesu seen téere bi ñu naan alquran gis yàlla ne wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil xayli turhibuuna bihi aduwallahi wa aduwakum na ngeen leen xaroo lépp lu ngeen mën ci kattan ak ci warwaay ak ci gànnaay ngeen tiital noonu yàlla yi nga xam ne seeni noonu lañu yéen di noonu yàlla yàlla dal di santaane yoon doomu aadama war a jaar ba mucc mu di na xam fi mu jëm daf ko war a xamlu ngir mu xam ko ki ko koy xamal a ngi fi daanu ci dem ba nu dugg ci mbiri tasawuf ak Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu ta'ala anhu yonente bi alayhi salatu wasalaam ne man salaka tariqan yabtaqi fiha ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljannati képp ku soobu yoon di wuti xam-xam yàlla dana la leeralal yoonu wujub xocc wu jëm àjjana sàkku xam-xam yemul ci ubbi téere rek wala boof ci sëriñ rek xam-xam nit mën na koo sàkkoo ci waxtaan nit mën na koo sàkkoo ci anam gu nekk jamono yi nekk sax nit mën na koo sàkkoo ci déglu rajo mu ne wa inna al malaikata la tadaw ajnihataha li talibil ilmi ridan bima yasna'u malaayika yi daañu yiir seeni laaf ci kaw kuy sàkku xam-xam ngir bëgg ca la muy def wa inna al alima la yastaghfiru lahu man fi samawati wa man fi l ardi hatta al aytani fi l ma mu ne borom xam-xam ñi ci kaw asamaan ñëpp ak ñi ci suuf ñëpp dañ koy sàkkul njëggal ci yàlla ba ci jën ya ca géej ga sax dañ koy ñaanal mu njëggal mu dellu ne wa fadlul alimi ala al abidi ka fadlil qamari ala sairi al kawakibi ngëneelal aji xam ci kaw aji jaamu mu ngi demee ni que weeru laylatul badar ni mu gën a leere biddew yi mu ne utlubul ilma walaw bis siin sallallahu taala wa sallam na ngeen sàkku xam-xam ba siin sàkku xam-xam tàmbalee fi nit ki juddoo ba fi ñu koy suulee ci bàmmeel mu ne Abu Hurayra nee na radiallahu anhu ci saxaaba yi la bokkoon yonent bi mësula dañ di nu jàngal ay xam-xam di nu yee di nu waar ba kenn ku ne ci ñun bu picc naawee sax mu am ci xam-xam bu ko ci yàlla xamal boo xam ne keneen du ko xam jullit ñu njëkk ña jaaroon nañ ci yoon wu jub woowule gannaaw gi nag la ñu yoxi ba dellu gannaaw ba féete gannaaw ba dem ba seen diine di leen bëgg a rëcc te bu leen rëccee ñàkk àddina ñàkk alaxira ndax xam ak jëf lu yàgg-yàgg mun la ñàkk xam mooy njël benn bi jëf moo ci tegu mu mel ne garab ak meññetam garab gi mooy xam gi meññet bi mooy jëf ci kon garab bu meññul du am njëriñ xam buñ ko jëfewul du am njëriñ xam ak jëf nag moo waral lépp loo gis moo ko waral xam nag ñu ngi tàmbalee ci bismillah turu yàlla waaye tàmbalewul ci bismillah ilmi loolu tax
waa sowu yi yàlla sànq leen bi ñu toppee science te amuñu conscience. jëf nag am na melo yu bari yu muy dikkee bu seetee ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daanu xam ne jëf ji mu mën a doon doomu aadama mën na caa jaamu yàlla. sallallahu alayhi wa sallam am na ci bàkkaar yoo xam ne dara bunu koo far lu dul jëf loo dugale sa bopp ak sa njaboot. xam ne kon loolu jaamu yàlla la jihaar la jihaar ak jaamu la waaye li gën ci jëf yi moo di ngëm gannaaw ngëm jihaar. mu ne jullit ñi bañ a nekk wala takunu kalladina utul kitaaba min qablu fa taaba alayhim lawadu fa qasat qulubuhum bu ñu nekk mel ne gaa ñi nga xam ne dañ leen a joxoon téere bu jógee asamaan mu la ràññal leen dëgg ak fen leeral leen yoon wi ñu war a jaar waaye yàgg gi mu yàgg ci ñoom ñu miin ko ba yàgg ko tax seeni ñu dem ba seeni xol wow ndax nit day judd ci lislaam di doomi jullit gëm ne yàlla am na gëm bis bu mujj ba jëfi topp yi mu juddu fekk ñi di ko def mu ànd ci ba mujj du dara ci moom lu dul aada du amuk teewlu la taxoon ñi santaane jëf ji du ca ànd muy ay yëngu yi kese rek bu ko defee mu mel ne jëmm ju amul roo loolu mooy indi xol bu wow ba jëf ji dootu jëriñ nit ki. loolu lépp li koy indi mooy fàtte ëllëg topp adduna te adduna ak ñàkkam solo toll na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ma dunya fi l-axirati illa kama yaj'alu ahadakum isba'ahu fi l-yammi fanzur bima yarji'u adduna ni mu demee ak alaxira mu ngi mel ne nga fab sa baaraam bi sëpp ko ci géej mu ne seetal lii tax ci sa baaraam ni mu wuuteeg géej gi noonu la adduna wuuteeg alaxira te adduna li muy ñàkk solo bépp xéewal bu ci nit xéewloo daañu ko laaj ëllëg dana wax na mu ko jóge ak ci lu mu ko sànq yaramam mi dana wax ci lu mu ko ràppal dundam gi dana wax ci lu mu ko jeexal naka noonu mépp musiba bu ko dal naka noonu bépp métti bu ko dal wala ñàkk bu ko dal wala naqar wu mu doon ak lu mu mën a doon daal ko laaj ëllëg bu fekkee ne muñ na ko ngir yàlla xam ne yàlla ak ko teg dana faxas bàkkaaram te dina ko indil ko texe dana ko indil yowmal xiyaam yool yoo xam ne kenn du ko natt kenn du ko peese kenn du ko wàññi nee ñu bu keroogee bu ñu janloog ñi yàlla musibaaloon ci adduna kenn ku nekk ku ca bokkul woon da nga ngir jëw woon soo newoon ci adduna ñu di la siso ba sa yaram lépp def ay lawtan. doomu aadama dafa ñëw fii ci adduna ngir jàng ak yaru war naa jàng lépp lu mu doon xam lépp lu mu doon xam nag la muy jëf ak la muy bàyyi ndax bis bu fekkee ne xamu ko ba ñu réeral ko ci ceytaane bis na ci kanamam yawma yaqulu almunafiquna walmunafiqatu lillazina amanu nuruna naqtabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu nuran fadribu baynahum bisurin lahu babun batinuhu fi rahma wa zahiruhu min qibalihi al'adab yunadunahum alam nakun ma'akum qalu bala walakinakum fatantum anfusakum wa tarabastum wartabtum wa gharratkum al-amani hatta ja'a amrullahi wa gharrakum billahi al-ghurur bis bu ñuy dekki jullit ñi dekkiwaale seeni leer naafiq yi dekkeeg leer bu woyof ñu fay ko ñu nekk ci digg lëndëm boo xam ne gi ku yëkkati sa loxo doo ko gis bu keroogee borom leer yooyu nekk ci seen kanam raw leen ñu di leen yooxu di leen woo ay waay geesu leen ndax seen leeru xar kanam yi leeralal mu fi nu war a teg suñu tànk ndax dagg bi metti na ak par dagg bi rabb yi metti na ak pousse yi nu di ci jaar waay leeralal leen nu ñu daal leen di diiju daal leen di ñaawal ne leen dellu leen adduna ngeen sàkku fag leer foofa lañ ko sàkkoo woon ndegam doomu aadama day feebar ba mënatu la yëngal benn cër xam ne yëkkati loxoom dong ba ñu ko tiim am yaakaar ci moom mënatu ko as ci ba mu faatoo ba ñu suul ko ba mu ràpp ba dekki ba jëm ca pang ba wax dëgg yàlla booba kay ku ne xam na ne dellul adduna sàkkuwaat ak leer diiju la ñaawlaate la irji'u wara'akum faltamisu nuran ba mu ko defee ñu dal di taxawal ci saa si miir bu gudd seen diggante miir boo xam ne la mu ëmb la ca biir xéewal gu dul dog la ak bànneex waaye la ca bitti muy la féeteeg naafiq mbugal rek la ba mu ko defee ñu tiit jàq dal di woote yoo ko ca kaw ngir njàqare yunaadunahum alam nakun maakum ay waaye sarax leen nu waaye walbatiku mu ndax àndul woon ak yéen xanaa da ngeen a fàtte ne noog yéen a àndoon di jaamu yàlla di jullee ko woor ay
fàttaliku leen ne sunu seen mbokki jullit lañu woon fàttaliku leen ne noo dëkkoon démb ñu ne waaw waaw noo àndoon démb de waaye fooy ngeen seen bopp ba seytaane jommal leen dugal na leen ci musiba ngeen sikki sàkka ay mébét war leen ba mbirum yàlla dikkal leen seytaane nax leen allo lu tiis a tiis la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ida ata alayhi yawmun la azdaadu fihi ilman yuqarribuni ila allahi fala burika lii fi tulu'i shams dalika al yawm bis boo xamee ne fekk naa bis boo xam ne dollikuuma fa xam-xam ci yàlla lu may gën a jegeel yàlla bis boobu yàlla bu ko yàlla barkeel penkatal jant loolu yàlla bu ma ko yàlla barkeelal li ñu njëkk a laaj doomu aadama li ko gën a sooy bokk ci yërmande bu demee ci kanam tuuti daan waxtaane fi ko sëñ bi wax ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na man rahima rahima képp ku yërëme rek ñu yërëm la wala dabihatu usfurin donte picc mu ñu rey lañu nga robb ko rek yërëm ko bis suñu borom dina la yërëm yow itam nee na benn jigéen boo xam ne dafa dëkk ci def lu ko neex yàlla fegal na ko safara ci benn xaj bu mu romboon mu tiim benn teen mar bay yàlkat mu dal di summi dàllawam soloon yeew ca musóor ga tëmbal ko ca teen ba génne jox ko mu naan mu delluwaat am xati ban xaj ba màndi mu bàyyi ko mu dem suñu borom jéggal ko la mu daan def lépp tàbbal ko àjjana am na ci ulamaaw yi koo xam ne dañu bam deewee gis nañ ko ñu ne ko na nga def ak sa borom mu ne sa borom jéggal na ma njéggal bu yaatu waaye bi ma jéggalee ba noppi daf ne ma loo yaakaar ni moo tax ma jéggal la ma ne ko xanaa sama julli gu bari gi ma daan julli mu ne déedéet loolu taxul sama koor gi ma daan woor mu ne déedéet loolu taxul sama xam-xam bi ma daan tasaare di yee nit ñi mu ne ko loolu taxul balam xamoon jeex mu ne ko yow buur bi lu tax nag mu ne ko lenn benn bis ci bis bu tàng yaa ngi bind di taalif téere ba nga sëppee xalima nga ca daaji yëkkati ko weñ mar woo xam ne bu naan loon keroog dee tak ca catal xalima ga di naan ca daaja nga yërëm ko bañ a teg xalima ga ca kayit wa lu dul bàyyee ko ba mu naan ba mandi ba naawal boppam yërmande jooju nga ko yërëmoon moo tax ma yërëm la tey loolu moo tax sallallahu taala wa sallam ne masalul mu'minina fi tawaddihim kamasalil jasadil wahidi idha istakrat minha udwun tadaa lahu saa'irul jismi bi sahari wal humma jullit ñi ñu ngi demee ne jenn jëmm ji ci nekk ab cër nga ca jëmm ja cër bu ci tawat rek mboolem yaram bi dal di sibru dal di feebar mu ne jullit ñi ñu ngi demee ne ki tabax mool bu ci nekk benn jullit la ni mool yi jàppantee ba formé tabax bi ba mu dëgër noonu la jullit ñi war a mel mu ne képp koo xam ne aar nga jullit ci tiis yomal xiyaamee suñu borom dana la booleeg malaayika muy dox sa digg ak safaraw jaanama waaye képp koo xam ne takkal nga jullit lu ñaaw loo xam ne yaa ngi ci jublu rek yàq ko bu keroogee daañu la tëyyee ci kaw jégéenub jaanama ci kaw siraat ba loolee nga waxoon ci moom ak la nga jort woon ci moom lépp seey ba sot ci sa xol ñu soog lay bàyyi. adduna bi nag bi ma ne ñaari yoon a ci soqee wii jëm fee mu di ñaari kuréel ñoo xam ne du ñu dañ mukk di bëre kenn ku ci nekk yaa ngay dimbali la nga jëm la nga xam ne mooy sa wàll la nga xam ne ci la yàlla xiir la nga xam ne moo xew ca dëkk ba nga jëm moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne la tazalu taifatu min ummati qaimatan bi amrillahi la yadurruhum man xazalahum aw xaalafahum xata yaati amrullahi maanaam ashratu saati kon lu adduna yàqu-yàqu am na kuréel boo xam ne ak lu mu metti ak lu mu tiis du ñu dañ mukk di taxaw ci mbirum yàlla rek lu ñu néew kàttan ña nga cay def lu ñu mën du ñu jublu feneen mukk lu yàgg yàlla nag li mu bëgg mooy ku ko jox boppam ku ko jox sa bopp dana la fay boo xam ne bu keroogee da nga rus ndax bind la moom la ba noppi sañ laa dugal fu ko neex may la sa bopp ba nga xam ne boo yëkkatee sa bopp jox ko daf la ca amee lu njëkk ci baaxam la moo tax mu ne inna allaha astara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata yàlla jënd na ci jullit ñi ci way gëm ñi seen bakkan ak seeni alal lu mu leen ko jaayee àjjana moo tax jëmm ji nga xam ne dem na ba see boo jàngul sax waaye dem na ba jox boppam yàlla moo xam ci ñaari loxoy ab sëriñ la bu matut sëriñ wala anam bu mu joxe boppam boroomam wacc adduna wacc lépp ngir jënde ko yàlla moom la ñuy wax faqir
dañu ne nag nihayatul faqihi bidayatul faqir faqih bi maanaam borom xam-xam bi fa mu dem ba yem fa la faqir ba tàmbalee ndax borom xam-xam bi du mu tàmbalee di xamlu ba àgg ci xam dem ba xam ne adduna bi day gent te loo fi am da nga ko fiy bàyyi te boo fi jógee kat noo fi gën a bari lee noo fi gën a bànneexoo la génneen wa gën a naqaree doomu aadama ci lal ba muy deewe lu mu fàttaliku ci li mu moomoon ci adduna wala fu mu mas a jaar rek dana ko jàppe ne gaaf la dana ko seexlu dana ko ragal dana ko tiit ki nga xam ne dem na ba xam loolu seet boppam nag xam ne amul genn kattan gu mu mën a musale boppam ci loolu mu ne na seeti ku ko tane mooy faqir kooku moo tàmbalee fa nga xam ne fa la borom xam-xam bayam faqir kese ba ndax li am solo ci nit du dara dul xol bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne am na ci jëm wenn suux woo xam ne bu yéwénee lépp yéwén waaye bu yàqu lépp yàqu loolu tax Luqmaan doon jaamu nit ku ñuul ba ko sangam ba reyloo gàtt ba tane ko indil ma cër bi ci gën dafa indi xol ba mu ko delloo yónniwaat ne ko indil ma cër ba ca yéesit xol ba la indeeti kon xol na mu gën a raxasoo xol ndab la lu ñuy taatan tabek suñu borom gi tabaraka wa taala mel ne wàmme wuy dotti ku raxas sa ndab ba mu set nga taatan ko yaay am ndox ka ko deful mu am ndox ki la jiitu nag ci lu baax raw na la dañu ne Imam Ahmad dafa solo ne Seydina Abdurahman ibn Awf ak Seydina Xaalid ibn Walid dañu doon wàqante Seydina Xaalid ibn Walid ne Seydina Abdurahman yéen day bis yi ngeen ni jiitee ci lislaam tax nañ fab seen bopp teg ci sunu kaw nii yoon nu gën ba wax joojee dee ba àgg ci nopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mel ne ku tàngat bàyyi leen sama saaba yi bàyyi leen sama saaba yi giñ ci ka amee sama bakkan ci loxoom ne kenn ku defoon ci yoonu la ci wurus lu toll ne doju xut wala lu toll ne doj yi montagne yi doo jot mukk jëfi kenn ci ñoom waaye sallallahu alayhi wa sallam dafa mas a am benn bis mu ne leen muy wax saaba yi di leen laaj leen waaw ana jan aji gëm moo leen gën a yéem ñu ne ko xanaa malaaka yi mu ne malaaka yi ñi nga fa suñu borom ci leer lañ leen bind xamuñu lu dul suñu borom nañu mën a def ba bañ a gëm ñu ne ko xanaa yonente yi mu ne yonente yi wax yi day jóge ca yàlla di ñëw ci ñoom ñooñu mënuñoo bañ a gëm ñan ñu ne ko boo xanaa nun saaba yi mu ne leen yéen it na ngeen di bañ a gëmee maa ngi nekk fii yéen waaye ñi nga xam ne ñoo gën a yéemu ci way gëm ñi mooy ñi nga xam ne dañuy ñëwi ëllëg duñu ma gis duñu ma déggul fekk ay téere yi ñu bind rek ñu gëm la ca nekk ñooñu ñooy kéemtaan yi mooy way sama xol boobu nit ki war ci dimbali ko turu yàlla ndax turu yàlla nee ñu moo mën seytaane waaye turu yàlla day bëreeg seytaane te luy bëreeg seytaane war naa bari ndax seytaane du yokkat mukk te yàlla kattanal na ko suñu borom may na ko mu mën a mu daw waayu deret ci biir doomu aadama fab ab joxam lump xolu doomu aadama di dugal ci bakkan ay jax-jax dugal ci bakkanam ay bànneex yu bon di ko tayyelloo di ko digum ñàkk di ko tiitu jëmee ci yoonu yàlla tur yàlla dong moo mën a dàq seytaane mooy tax mu tiit ak fàttaliku dee fàttaliku bàmmeel fàttaliku yàggaay yomal xiyaam ala bi zikrillahi tatma'innul qulub tudd yàlla dong bu bari mooy tax xol taxaw ca siraatul mustaqim yem ca sëñ bi nee na laa ilaha illa allah bokk na ci meññetam suñu borom wërsëgale la tawxid ga nga xam ne moom la aarifoona yi am xam ngeen aarifoona billahi ñu am tawxid lañu kon li koy may nit mat na saxoo nee na allahu akbar ju bari màggal yàlla lay meññal ci xol alhamdulillah itam boo ko dee sikkar suñu borom dana la may nga sant ko taxawaayu cant ba jox ko xaqam te dana la jox kattanug yaakaar la hawla wala quwwata illa billahi daf lay tax nga wakiilu ci yàlla joyal ko sa mbir loolu lépp lu ci nekk lu màgg a màgg la tax ci def hasbunallahu wa ni'mal wakiilu dafay tax nga doyloo yàlla wekku ci moom wóolu ko jàppandu ci moom salaatu ala nabi day tax nga sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam cofeel gu tar topp yoonam topp sunna astaghfirullah azim day tax nga sax ci ragal yàlla tey wattoon teeg charte tuub yépp matal ko moo tax ñu ne ilzam baaban wahidan tuftax lakal abwaabu da ngay saxoo benn bunt rek ba mu ubbi ko yàlla ubbi la bunt yi ci des yépp
dañ tubaab na ci Masaalikul Jinaan wa yaa axi al-ghibata wa riya maa al-ujbi wal hasadi wal kibri daa wa adama rahmati lil insani wa hubbi rifatin ala al-aqrani fa kullu man jamaaha aw ihtawa wahidatan minha fa xaasirun tawa li annaha tujibu radd al-amali illa allazi amilahu fal taxsini nee na yow sama mbokk na nga wattandiku jëw na nga wattandiku njistal na nga wattandiku naw sa jëf te nga bàyyi kañaan ak rëy na nga bàyyi ñàkk yërmande ci mbindeef doomu aadama te nga wattandiku sopp yëkkati ko ci say nawle féete leen kaw nee na jikko yu bon yi képp koo xam ne dajale nga ko wala nga am ci benn rek da nga perte ëllëg ñu wax ci minhajul abidina ne juróom-ñaari asamaan su ci ne suñu borom def na ci malaayika yoo xam ne dañuy fuuyee jëfi jaam ñi nit dana julli boo xam ne malaayika yi ci suuf yépp daañu ko sant matal na rukoo yi ak sujjóot yi ak taxawaay yi ak ponk yépp te bi mu koy def teewlu na xolam ci yàlla bu demee ba ci asamaan su njëkk sa ñooña malaayika yi ca nekk jëw dong la ñuy seet buñ gisee ne borom jëf ji rafet na waaye borom jëwkat la lamiñam wa dafa takk ripp ak jëw day xasaw ca jëf ja dañ koy taxañ sànni ko ci bët asamaan sa ca topp malaayika yi ca nekk ngistal dong la ñuy seet ci jëf sa ca topp ku naw sa bopp rek sa ca topp añaan ba mu jeex mu ne cosaanal wax ji addis la woon boo xam ne sallallahu alayhi wa sallam dafa waroon togg ku ñu wax Muaz ibnu Jabal bi ñuy dem ba mu yàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teen xool asamaan dal di tudd suñu borom dal di ne Muaz maa ngi lay bëgg a dénk boo xam ne boo ko wattoo dana la jëriñ waaye boo ko sànkee kat dagg nga saw lay sa digganteeg sa borom dal di nettali xissa bi ba mu àggee rek Seydina Muaz mënatu ko muñ dal di yëkkat jooy moo tax mu ni wax wa hadisun jaa an xayri rasul min ajlihi baka Muaz ibnu Jabal mabda'uha anna rasula sallallahu musalliman alayhi rabbil jalla rakiba yawman murdifan Muaz mu jeex suñu borom azza wa jalla sant doomu aadama farata yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mottalee jëf yi sunna nu war a boole farata ak sunna teg ci naafila ngir suñuy jëf mat sëkk waaye suñu borom nee na doomu aadama mënumaa jegeñ loo lu ma gënal def li ma ko sant waaye doomu aadama du dañ gannaaw ba mu defee li ma ko sant di dolliku jëf yoo xam ne moo koy coobarewul boppam muy jëf yu rafet ba ma sopp ko waxtu ma ko soppee dama koy def sama xarit bu ma ko defee sama xarit damay nekk bëtam ya muy xoolee di loxoom ya muy jàppee di tànkam ya muy doxee di làmmiñam ba muy waxe bu ma ñaanee ma may ko bu ma santee ma defal ko loolu lépp dal tëmbeelu ci biir li ñuy wax ihsaan al ihsaan mooy rafetal jëf mooy yokku jaamu yàlla boobu la ñu tuddee tasawuf réew mi umpale woon nañ ko ci bu dul woon si Ahmadou Bamba daanaka duñu xam lu mu doon moo tax ñu ne yoon la woon moo xam ne dafa ràppoon ba ñu umpale ko nit ñi dañ koo gàddaayoon ba kenn waxtaaneetu ko mu dikk sekkar ci ko ba mu set raxas ko ba mu set mu teg ko ci deneer ba ñëpp janloog moom mu leeral yoon wa ca jëm fii la muy nit koo xam ne daj na ci adduna ngir topp boroomam loo xam ne mburu ma daju ko ca taal ba moo tax ñu ne ko wa sabru ko faaqa sabra naasi hatta samawta bihi ila alal maqaami sëg muñ ëpp na muñu doomu aadama ba nga yëkkati ko ànd ak muñ googu ba dem ci maqaama ma gën a kawe muy muñam guñ ko xamee ci tukki bi mu tukki woon ak gannaaw ba mu dellu see mooy muñ nga mu amee woon it ba mu tukkeegul suñu borom dañu di fab tiis yu jëmoon ci mboolem jàmm ñi teg ko moom dong ngir nit ñi am jàmm mu am kàttanu mën koo muñ ngir sopp boromam mu di ay tawat di ay balaa di ay feebar di ay naqar mu di ko istidaadam dafa mat ba mu daataan def li ñuy wax al farq daañu ci dikk mu di nit ko bi nga xamee ne yàlla daf koo bind ngir mbir mu màgg mu daan dégg woote bi te xamul li koy woo fu mu féete moo tax mu daan waaxu rek ci àll bi bu demee ba mu yàgg mu ne tarfet jooy jublu feneen nee na booba li koy woo xamul fu mu féete waaye mi ngi koy woo rek muy dégg baat bi te fas ko yéene wuy ji muy def léeg-léeg mu am ci métit lu toll ne Socrates dee mel ne ku ñuy wocc ci ruwam léeg-léeg mu mel ne asamaan si dafa daanu ci kaw suuf mu nekk ci diggante bi waaye mu doon nit koo xam ne li ñuy wax kaamil
daf ko doonoon alkaamil dañ ne man laa yutfi'u nuuru ma'rifatihi nuura wari'ihi alkaamilul muhammadi mooy ki nga xam ne wilaayam mat na wilaaya bu matee ni ma waxoon ne ci saahir noonu la jullit ñi mel ci ni yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax mel ne jënn jëmm ku ci nekk di cër bu ci metti yaram yépp feebar wilaaya ci boppam noonu la mel te wilaaya noonu la doon ci nubuwa di ab bànqaas ci nubuwa nga xam ne borom wilaaya bu mat ci ba àgg ci siddiqiyatul uzma day mel ne ndox mu sotti ko ci géej gi mooy lan mooy nubuwa mooy secret suñu borom bi nga xam ne dara génn ko loolu moo tax mu mën ne jaamu naa suñu borom tabaraka wa taala ñetti junni ak te tënuñu aadama ndax jàng ngeen ne leeru Muhammad sallallahu taala wa sallam bi ko suñu borom bindee ci juróom-ñaari géej la ko tëmbal géej gu ci nekk na fa di sabbal suñu borom ci xeetu sabbaa boo xam ne moo ko njëkk a sabbal te moo koy mujjee sabbal lu tolloog xuquban mooy ay junni at te boobu yépp suñu borom xoolaate bu ko mu fekk ruuxi anbiyaa yi ak awliyaa yi maanaam siddiqoon yi ak aqtaab yi génn ci loolu moo tax ñu attanoon yen bi nga xam ne suñu borom daf leen ko daan teg Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bi mu tawatee ba tawat ji metti ba àgg ci dayob metti ba mënatu la dox dégg na nodd gi muy woote bi yàlla amatul jàmm amatul sago yëgatul métit yëgatul dara waaye fekk kàttan gam jeex na mu ne bëret mënu la jóg mu sukkandiku ñu roof ko alin ak sadd roof ko muy dox tànk yi rëdd suuf si di diriku teewul mu dem sa jàkka ji julli ko noonu sëñ Tuuba radiallahu taala anhu tawat joj daanaka dem na ba mënatu la yëngal benn cër ngir tiis mu ko suñu borom teg waaye bu déggee nodd dootu am jàmm day def bër def ñett ba mujj ne dañ koy nëbb nodd gi ngir bañ mu dégg ko ndax coono bi muy toggoo rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na waxtu wax suñu borom tabaraka wa taala nee na waxtu woo xamee ne ab jaam temp na jëm ci man ma waaxu jëm ci moom bu waaxoo jëm ci moom ma cal jëm ci moom kon gaañoo ñu nga xam ne ba kenn jógul la ñu jógoon jëm ci seen borom ñoo làq yiwu adduna ak yiwu àllaxira gaañoo ñi nga xam ne ñooy nit ñi juddoo istidaad juddooye defar gu yàlla defar ba mu mat ñu jaar ca yoon wa nga xam ne ñeent lañu danañ dem ba duñu yëgati ci adduna dara lu dul suñu borom ku ñu wax Rabi ibnu Xaysam romb na tëgg bu soy ak weñam ba mu xonq weñ gi fàttali ko safara mu dal di xëm sedd guy ñu yenoo ko fa ndax tiit rek keneen ku demee ne moom soy na ab soy ba mu xonq cur ci safara xelam dem ci suñu borom tabaraka wa taala dem ci màggam gi ak sañ-sañam gi ak kàttanam gi mu dal di duggal loxoom ca taal ba téye weñ ga ba mu sedd ku ñu wax Dunnunul Misri yi nga xam ne wàllu kaamil bu doy kéemaan la woon dafa xamoon Cheikh Abou Yazid al-Bustami Cheikh Abou Yazid al-Bustami moom la Ahmadou Bamba radiyallahu anhu di wax ci ya rabbana ilayka ashku haali ba mu ko yónnee ndaw la dafa bëggoon a xam maqaamam Cheikh Abou Yazid al-Bustami ndaw la mu yónni ba mu demee fekk mu toog daf ko laaj ne ko man de Abou Yazid al-Bustami laa bëggoon a gis Abou Yazid al-Bustami ci boppam ne ko ana kuy Abou Yazid al-Bustami man maa ngi ko bëgg a gis booba tey maa ngi bëgg a xam kuy Abou Yazid al-Bustami man xamu fu Abou Yazid al-Bustami féete mooy kan ndaw la daal ne ah kii dof la daal di dikk bi mu dikkee wax ko Dunnunul Misri ne ko man day ka ma gis dof la nettali ko li mu wax mu daal di xam ne dafa toll ci maqaamam xayba moomu daan ko waxtaane insha allah maqaamam xayba moomu moom la aarifoone yi di toll bala ñu buñ ci jógee dikk ci shahada aarif nag biñ ko laajee Seydina Junayd lan mooy melaw aarif dafa ne lawnul maa'i lawnu inaa'ihi biñ ko delloo laaj mu ne kaana huna fa zahaba ñu ko dellu ko laaj mu ne kaa'inun baa'in ay kaa'inun fi zahirihi ma al-xalqi wa baa'inun anhum ma al-xaqqi fi baatinihi xayba boobu nag am na lu ko gën a kawe ba tey mooy li ñu tuddee sukkur mooy mandité moom lu koy waral feeñu bu suñu borom feeñu ci taaram ba nga xam ne amulub dayo taayar ba nga xam ne mënoo fi koo melal dara mënu koo jàpp bu ko defee ruuxu ki ko gis ki mu feeñu dana mandi ba mel ne ku mandi ci sàngara du xamante fu mu nekk bu ko defee xol bi day gëlëm xel mi ci boppam day réer
boobaa mu toll ci li ñuy wax xaal loolu mooy maqaamam jëm bu dellu siwaatee ba toll ci di faggu di jaamu boromam mooy farq xijaab lay doon boo xam ne mooy dox digganteem ak loolu le waxtu wu dellu see waaye foofu itam gaa ñi dañ fee wute dañ fee rawante bu sore boo xam ne daañu ko misaal ndaxte yonente bi sallallahu alayhi wasallam sax ci boppam daana wax ne innahu la yugaanu ala qalbi fa astaghfirullah maanaam an sahni min as-sukri allazi afaqtu minhu bil hululi fi maqaami al-farq yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na damay jékki-jékki lëf muur sama xol labal ko ba damay jéggalu sama borom loolee di muur xolam du dara